فمن تعلق بواسل وسل ومن تعلق بعاسين فصل bismillahi rahmaani rahim ku baax ki di sëriñ bi ginnaaw bu mu ñu leeralee nañu ab murit ab taalu bi mooy koo xam ne dangaa dëgmal yoon yàlla nga xam ne suñu borom moo tax a jóg ba noppi daal di koy jaaree ci jaaruwaay bi mooy nga wut sëriñub tërbiya bu lay laabire di la tegtal yoonu borom bi subhaanahu wa taala sëriñ nag daal di wax ne képp koo xam ne dangaa fekk ku àgg ci yàlla nga jokk ci moom muy sab sëriñ danga àgg ci yàlla waaye ku fekk koo xam tamit àggul ci yàlla nga jokk ci moom ne mooy sab sëriñ tamit du àgg ci yàlla te nag àgg ci yàlla nag mooy jubluwaayu murit ndax nee na la ab taalibe bi dëgg mooy koo xam ne yàlla moo ko tax a jóg kon booy dem ci borom bi subhaanahu wa taala tànnal yoon wa nga ko war a jaaree ngir nga mën a àgg ci moom aman ta'allaqa bi waasilin wasal